As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim mbokk yi fasalu ahla dhikr ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa ak at bi tamoo di al Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou di dikk ak yéen ci fas yéene firi téereb Serigne Touba bi tudd tazawudu shubbaan ila ittibaa al maliki dayyaan muy téere bu am solo boo xam ne sëriñ bi jàngale na ci xam-xamu diine yu am solo mu def ko nag muy yóbbalub waxambaane yi tuddee ko yóbbalub waxambaane yi kon bu ko defee téere baa ngi tàmbalee ci bismillahi arrahmani irrahim bismillahi tudd naa turu yàlla arrahmaani yàlla mi wala bokk nga ne bismillahi ci turu yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaani kay aji xéewal xéewal yu dijj ya arrahimi kay aji xéewal xéewal yu sew ya moom nag Sëriñ Tuubaa da di lépp lu muy def rek da koy tàmbalee ci bismillahi arrahmani irrahim te it noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon ne lépp lu ngeen di def lu am solo rek seen mbir yu am solo yépp dee leen ko tàmbalee ci bismillah ndax kat lépp lu ngeen tàmbalee ci bismillah kat barke dana ca wàcc insha allah waaye lépp lu ngeen ko tàmbalee wutit nag lépp luy ak mbaax wala lu baax wala lu am solo lu ngeen ko tàmbalee wutit barke mën na caa ñàkk kon nag lépp looy def lu baax nga tàmbalee ko ci bismillah dana sabab mbir mooma yàlla def ca barke. arrahman nag li muy tekki mooy yàlla mi aji xéewale xéewal nag arrahman ak arrahim ci turu yàlla yi la bokk muy yàlla mi aji xéewale yépp xéewal la yàlla mi aji xéewale lay tekki waaye dañ koy xàjjale dañ naan arrahman sax ñu koy tuddee xéewal yu dijj ak xéewal yu sew mooy yàlla mi xéewale mbindeef yi ci àdduna nga xam ne yàlla foofu settewu ci ab jullit ak kudul ab jullit waaye mboolem mbindeef rek xéewalug yàlla gi dana agsi ci yow loolu mooy arrahman mooy tur yàlla woowu di arrahman muy xéewalam googu settewu ci kenn ñëpp la koy jagleel arrahim nag muy yërmande jooju nag muy xéewal yooyu nag mënees naa wax yërmande mënees naa wax xéewal yërmande jooju nag wala xéewal yooyu nag am na ñoo xam ne ni bu yowmal xiyaame yàlla suñu borom ñoom rek la koy jagleel ñooñee nag mooy ña ko soob loolu nag mooy arrahim mooy yàlla mi aji xéewal ku ko soob ci àllaaxira mooy arrahim yàlla mi aji xéewal yu sew ya waaye loolu li muy wund rek mooy yërmande yàlla jooju wala xéewale yàlla jooju ñenn dafa am ñu mu ko jagleel ñooy mooy ña ko soob bu yowmal xiyaame waaye bu dee arrahman nag mooy ku ko soob ak maanaam ñépp daal la ko jagleel moo xam ngay jullit moo xam doo jullit moo xam ngay koy moy moo xam nga koy topp mu tekki wasalla yàlla dolli xewal allahu yàlla taala kawe na ala sayidna ci sunu sang wasallama te mu dolli ko wóolu tasliman ak dolli wóolu mu tekki julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dolli ko xewal ak mucc waaye dolli ko ak wóolu mubaarakul ibtidaa lu ñu barkeelal ak tàmbale maymunal intihaa di lu ñu barkeelal ak ab yamukaay
mu ne téere bi day ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala téere bi yàlla def ci barke ci tàmbale gi ba ci mujj ga aw naka noo ngi sàkku sa ndimbal yaa mu'inu yow aji dimbale ji wa bika ti yow nasta'iinu la ñuy sàkkoo ndimbal mu ne yàlla suñu borom kat ci yow rek la ñuy sàkkoo ndimbal yow mi nga xam ne yow yaay aji dimbale ji képp ku soxlawoo ndimbal rek ci yow la koy sàkkoo ci yow la ko war a sàkkoo ndax yow yaay aji dimbale ji kon noo ngi sàkku sa ndimbal yow yàlla suñu borom ci lii ñu dëgmal muy téere bii yaqulu dana wax ajazul baraaya gën jaa lotti mindeefi al muftaxir kay aji aajowoo ilaa ilaahi jëm ci boromam al ghani kay aji woomal al muqtadiru kay aji am kàttan mu ne kii wax nag moom sëriñ bi mooy wax mooy leeral boppam mooy présenter boppam mu ne kii wax mooy ki gën a lott ci mbindeef yi mooy dafa jàppe boppam moom Sëriñ Tuubaa loolu ci xeetu toroxlu la bokk muy ne jàppe sa bopp ki gën a yées ci mbindeef yi maanaam ki gën a aajowoo ndimbal bokk jëm ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moom dafa lot lool aajowoo lool ndimbal jëm ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moom loolu la gis ci boppam dafa gis ne daal ñëpp moo leen gën a aajowoo ndimbal waaye ñëpp it moo leen gën a lot yàlla mi nga xam ne nag aji woomal la mooy ku doylu ci boppam la yàlla ku doylu ci boppam la yàlla amul kenn koo xam ne nii daf koy servir dara mooy daf koy defal dara te bu ko defutoon loola nekk ak wàññite ci moom waaye yàlla ku doylu ci boppam daal lépp lu mu def rek def ga ak ñàkk gaa def ñoo yem ci moom waaye yàlla it ku am kàttan la muhammad ibnu cheikh yi doomi sëriñam muhammad wuqee yàlla fegeleef ko fit daare ni ci ñaari kër yi kulla nakat wépp tiis mu ne kookii de aw turam mooy muhammad ibnu muhammad la tudd di doomi sëriñam muy Mamoor Anta Sali mi nga xam ne daan na ko jàngal te it aw turam di muhammad moom it moo tax mu ne muhammad ibnu sayqihi muhammad kooku mooy aw turam muy ñaan nag yàlla fegal ko bépp tiis ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira mu ne xamdan ak cant li man ñeel na ki nga xam ne xadd mën na xéewali na bi tawxiidi ci tawxiid wal fiqhi ak fiq wa tasawufi ak tasawuf almajid bay kay aji tedd am na ñuy bind almujid mooy bay aji rafetal almajid mooy bay aji tedd mu ne musalliyan mbir mu muy aji julli ala alladi ci ki nga xam ne ata dikke nañu al imaana ci imaan wal islaama ak islaam wal ixsaana ak ixsaan mu ne moo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewale xam-xamu diine bii di tawxiid ak tawxiid waaye ak al fiq waaye ak at tasawuf muy ñetti xam-xam yoo xam ne ñoom ñooy ñetti xam-xamu diine xam-xami diine ci ñett yi rek la tënku muy ñëw at tawxiid te mooy xam-xam bi jàngale li aju ci ngëm yàlla waaye fiq xam-xam bi aju ci ni ñuy jaamoo yàlla mooy sharia tërëliini lislaam yi wa tasawufi waaye xam-xam bi jàngale nit ki ak jaamu yàlla naka la koy rafetale waaye ak naka la koy sellale def ko ci ay teggin ba mu mucc ci ak ngistal ak lépp lu yàq jëf
loola mooy at tasawuf. musalliyan mu ne ba tey mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne ba tey moo ñu indil al iman bokk ci xaaji diine yi, al islaam ba tey, al ihsaan ba tey, nga xam ne ñett yi mooy ñetti xaaji diine yi. diine lépp ñetti xaaj la: iman mooy ngëm yàlla, islaam mooy lislaam, al ihsaan te mooy ak rafetal. al iman bii nag te moo di ngëm yàlla, ni ñu ko waxee woon léegi, xam-xam bi koy jàngale mooy at tawxiid. islaam bii ñu wax nag te mooy islaam, xam-xam bi koy jàngale moo di fiqh. al ihsaan xam-xam bi koy jàngale moo di at tasawuf. sayidina sunu sang muhammad wal ali ak ñoñña wa sahbi ak sahaaba fil xaali ci teew, wal maali ak ci fil xaali ci tey, wal maali ak ëllëg. hada yëgal ne wa atlubu wala boog hada jàppal lii wa atlubu maa ngi sàkku. kon julli ci yonent bi nag muy leeral moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy muhammad, li mu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy ñaanal nag ay saxaabaam ak ay ñooñam tey ak ëllëg yépp. mu ne yëgal ne hada yëgal ne wala jàppal lii wa atlubu maa ngi sàkku minal man naan tukki ci aji xéewale waa kon bi nazman aw way bihi ci moom saadatu subbaani wala bihi yàlla nekk ci moom saadatu subbaani texeeg ndaw ñi wala boog texeeg waxambaane yi. mu ne maa ngi sàkku ci yàlla suñ borom, yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewale waa kon bi, ab téere boo xam ne aw way woo xam ne nii damay ñaan yàlla mu def ko mu nekk texeeg waxambaane yi. waxambaana mooy xale bu góor ni ñu koy waxee, mooy xale bu góor entre 18 ans jëm 40 ans, ñooñu ñi toll ci âge yooyu la ñuy wax waxambaana. mu ne téere bi ñoom ñooñu laa ko bindal. nazman muy aw way murattiban wu di adi toftaloo ala abwaabin ci ay buntu salaasatin yu di ñett, tufdi yooyu dina bijji wala dina yóbbu ila sawaabi jëm ci ak jub. mu ne nag téere bi aw way la woo xam ne dafa toftaloo ci ñetti buntu yoo xam ne nii yépp rek ci jub, ci ak jub lay xëcc jëmale ko ci nit ki, maanaam day xëcc nit ki jëmale ko ci ak jub. sammaytuhu tudde naa ko tazawuda shubbaani, yóbbalu waxambaane yi, ila tibaail maliki ci topp buur ba te mooy yàlla, addayyaani fayaakoon la. téere bi nag ni mu ko tuddee mooy tazawudu shubbaan la ko tuddee, muy yóbbalub ndaw ñi wala boog yóbbalub waxambaane yi, ila tibaail maliki dayyaan ci topp yàlla mi nga xam ne mooy ab fayaakoon. téere bi nag dafa am téere boo xam ne ni moom lay xaw a màndaxeel, waaye nag bii moo ko ëpp te moo di tazawudu siraar, mu yóbbalug ndaw ñi, waaye nag bii moo ëpp tuuti, boo xam ne ndaw ñi la ko jagleeloon, waaye bii nag mu ngi ko jagleel waxambaane yi. kon loolu mooy tamhiid bi, mooy laltaayal téere bi. incha allahu taala suñu leçon bii di ñëw danañ dikk ci muqaddima, mooy njëlbeenu téere bi, doogu dugg nag ci buntu yi. incha allahu taala ñuy ñaan yàlla def ko ñu àggale ko ci jàmm te lépp nekk njariñ ñeel jullit yi, ñeel taalibe Sëriñ Tuubaa yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.